أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي بارك مام شيخ إبراهيم فال mbokki téléspectateurs yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tàmbalee ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Xaadim Rasul di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér di ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngunda Fall mi suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan suñu borom kàttanal ko ba li mu am yéen liggéeyal ko maamam mu defee ko nu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi mbokk yi di leen ziar fu waay mën di nekk rek am mbégte loolu dellu siwaat si talaata gu màgg gi si jotaay bu tedd bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid tey ñu am mbégte lool daal di fiy dalal nag sunu jëwriñ sunu sëriñ sunu xarit di sëriñ Muntaqa Gueye Xasaayid sëriñ Muntaqa Gueye Fulku sëriñ Muntaqa Gueye moom sëriñ Muntaqa Mbakke yàlla na sunu borom gën a dolli ko kattan te dolli ko wér te yàggal ko fi lool. xam ngeen ni moom jotaay bi sëñ Mamour sëñ Muntaqa Gueye jotaay bi namoon na ko lool ndax bokk na si ñi nga xëy ni bokk nañ si ñi njëkk a ubbil jotaay bi. jamono jooju xam ngeen ni yàgg na lool ñi yàgg a topp liggéey bi xam nañ bu baax ndeysaan li ñuy wax sëñ Mamour di la ziar bu baax a baax amati mbégte rek kon saa su ne. jàkkaarloog yow xam naa moom tubaarkàlla zone bi moom ni ko sëñ Mountakha Gueye waxee rek xam naa moom boo noppee rek xam naa ni dey ñu moom ñaar xam na waaye ñett xamul waaye nag moom faaw rek ñu yaatal zone bi tubaarkàlla di la ziar bu baax tey ñaan sa maam di gën laa dëpp kattan wallaay moom kañ zone am bi yéeme na sa maam dëpp la kattan bu baax a baax barki maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa balaa'i wa maa amraadi wa biridatan xaadu li amraadi wa ansiraara xalqa wa rasaya wa jina wa saytaan wa balaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp gannaaw buñ santee sunu borom julli ci yonentam bu tedd bi ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te wér di ñaan sunu borom mu dolli ko kattan ba yéeneem ci liggéeyal sëñ Touba lépp mu yeggale ko ba sumb leneen dañ fekk lépp ñaanal ko baax sunu jàmbaar yi di Serigne Cheikh Jëmm suñu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko ba ay naaram lépp mu yeggale ko ba sumb leneen di ziar bu baax mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gi yëpp mboolem seex yi Serigne Touba yëpp ak taalib yëpp signal yi di am mbégte bu baax a baax nag tey ngir ànd ak jotaay bi sunu wayjur sunu kilifa Serigne Muntaqa Gueye Fulku nga xam ne duñ na guleet ndax moom bokk na ci ñi léemu jotaay bi ni nga ko waxee yàlla dogal nag boobaak léegi xam ngeen ne mu nekk rek ci keppaaru jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadul Muntaqa nga xam ne saa bu sëriñ bi ubbee mooy ki yëkkati xaside yi ci kanamu sëriñ bi xam nga dalal sëriñ bi taalibe yi door a tàmbalee ziar bés bu yàlla sàkk foofu ci résidence Sëriñ Touba Cheikhul Khadim moo tax boobaak léegi nag ngir jot ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mii du yomb ndax koo xam ne ku tedd ki Sëriñ Touba Cheikhul Khadim moo koy liggéeyloo moo tax ñu ngi ñaan yàlla na yàgg te sax waaye xam ngeen ne itam weeru koor wu jot itam ci fulku bi ci njaarim moom mi mooy jiite liggéey bu tedd boobu njàng mi muy jàmbaar joo xamante ni bii xasida rek moo ne ci jëmmam ji waaye tamit ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk borom muy xasida ak Cheikh Ibra Fall Cheikh Mouhamadou Muntaqa moom loolu mooy ay wàccaayam ndax moom xamul lu xasida yi ak Cheikh Ibra Fall loolu moo waral tey ñu indi ko ci jotaay bi ñu waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ñu xam digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall pas-pasam ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax liñ xam ci moom ci Cheikh Ibrahima Fall ci moom lañ ko mës a xame ci moom lañ ko mës a dégg ndax xam naa sax ku tudde doom Cheikh Ibrahima Fall xam naa ku tudde ñaari doom Cheikh Ibrahima Fall waaye koo xam ne lu ëpp juróom-ñeent dippe nga leen maam Cheikh Ibrahima Fall loolu ci moom lañ ko mës a gisee ci moom it lañ ko mës a déggee mosuñu koo dégg ci keneen kon mel na ne lam doon làmb la daj te Cheikh Ibrahima Fall la doon làmb te daj na ko te ku xool jëmmam ji xam ne daa jeex tàkk ci maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax amuñu sago ci moom ci saa su nekk mu ñuy gindi ak di ñu dimbali ci jàmbaar jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall waaye muy ku gëstu Cheikh Ibrahima Fall nag te sëñ Aline Badara fii bu du woon a am pénc ma xam ne Cheikh sëñ Muntaxa xam na ci Cheikh Ibrahima Fall loo xam ne neewaa nañu ko xam de ndax dafa am loo
loo xam ne ci biir yëg-yëg la moo xam ne mënee su ko wax ci làmmiñ waaye du ñàkk tey lu mu ñu mën a baaxe lu mën a génn rek Sëñ Muntaxa dimbali ñu ci ndax murit yaa ngi ñuy dégg te am nañ yéene ci sa jëmm ji te it xam nañ ne bi ñu yëgee ne yaay ñëw ci jotaay bi ñëpp dañoo daal di waajaat xam ne tey nag jës bu murit beneen jës bu murit lay doon moo tax niñ koy wax saa su nekk rek te xam naa Sëñ Muntaxa moom faaw mu mënta ñàkk dana am foo xam dina ko fa yóbbu waaye di sant yàlla nag di ñaan yàlla nga yàgg fi lool nag te wér ñaan sunu jàmbar ji Cheikh Mouhamadou Muntaxa nga nekk ci wetam di ko jàppale ci liggéey bu tedd bi sama borom yàggal ko fi loolu te ànd ko wér loolu moo doonoon daal kàddu yi ñuy nuyoo tey ku am gën tëraan yi man daal maa ngi ci wet gi rek su ma amee attaay sax booyal su ko defee waaw moom daal xam naa ne bëgg gi daal foo ko natt rek wees na ko ànd ak xam-xam bu wóor bi macha allah rabbi di ñaan suñu borom kàttanal ko te kàttanal nu bu li ñuy séntu si jotaay bi ñu am si lu kawe suñu njort barki maam Cheikh Ibrahima Fall barki Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu bàyyi sunu jëwriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha Guèye ñu ngi lay dalalaat jàmm si jotaay Jazboul Mouride noo ubbee rek ba fekk si la si أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لي قدت ما فاق به جيلاني عليه رضوان الذي أعلاني إلي قدت ما به أبو الحسن فاق بخدمة النبي جد الحسن تممت لي بما به التيجاني فاق وكنت لي بالمرجان لي قدت ما زح عني الدنس صرت خديم المصطفى مثل أنس بر عن القدوس من كل دنس وعند خير الخلق جاوزت أنس نفعتني وقدت لي إحسانا ورثت في مدح النبي حسانا لحاز عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول سبقت غيري إلى الجنان مع النبي القرش العدنان يجدني عند مليك مقتدر كل ولي للجنان يبتدر أجابني الرحمن قبل الخلق 70,000 سنة بالحق يقود لي كن فيكون ما أريد وليس ينحوني شيطان مريد درجتي عند الإله ترتفع وإنني بلا حساب أنتفع درجتي كوني خديم المنتقى وبي يباهي حزبه له التقى رفعني الإيمان والإسلام وقادني الإحسان لا ألام رفعني إخدام خير الرسل رفعا به وافقت كل مرسل رفعني الرافع فوق الكرماء بلا افتخار بمنى لن ترما سعادتي
قبل وجود الخلق ثبتها وكنت لي بالطلق إلي قاد الله ما لم يظهر لكيس مطالع ممهر بركتي واسعة وباقية بقاء ملك ذي الهبات الصافية جعلت فطري فوق كل صوم جعلت النوم كقيام القوم جعلت فطري فوق كل صوم جعلت النوم كقيام القوم قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه بالسلام انتقاء قصائدي فقد شيوخ التربية وكل خير وشيوخ الترقية قصائدي هاجت قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربي إذا كتبت اهتز عرش الله جل وغاب كل جان الله إذا كتبت اهتز عرش ربنا وسبحت جند العزيز في البناء. allahu akbar jërëjëfati est-ce que c'est tabarkalla jërëjëf jërëjëfati jërëjëf mbokk yi laataa ñuy dikkaat ak sunu baay Serigne Mountakha Gueye di ko santaat te di ko ñaan tey sakku mbokk yi koy teewlu yëpp ñu ñaanal ko sunu borom gën koo wéral te gën ko yàggal te muccal ko te muccal ñu barki maam Cheikh Ibrahima Fall. xam naa mbokk yi kon ni ñuy ubbee jotaay bi rek mooy fàttaliku jëmm ju tedd ju baax ju fi bàyyikoo ni ki altine bi ñu weesu di nag Serigne Cheikh Lo moom Serigne Mor Lo Walliyu nga xamante ni mooy xalifab Serigne Mame Mbaye Lo sunu borom dogal ci moom li mu dogal ni altine bi weesu mu jiitu ji ñu fas yéene ko ñaanal ni ki àjjuma bi ñu dëgmal di fukki fan ak juróom-ñaar si weeru juillet bi ñu nekk si atum 2020 di ñaan sunu borom dolli ngërëmam bu baax Serigne Cheikh Lo sëñ Mamour di ko ziar mboolem njabootuk Serigne Mame Mbaye Lo ca Thiès di ko ziar mboolem njabootu ko maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee ko si Serigne Cheikh Jëmb Fall di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te ma ànd ak wér sëñ Mamour xam naa dama bëggoon ñu ànd ak régie sëñ Mountakha teewlu lenn ci waxtaan woo xamante ni seqoon na ko Serigne Mamour Ndaw Baye Fall mii benn bisu ko gàmmu waxtaan wu am solo ñu am lu ñu si jukki ngir nag fàttali ko jëmm ju tedd jooju bu ñu noppee doog a dellu si waxtaan wi kon ñu ànd ak waa régie. wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi nuyu mbooloom jataay bi yëpp den siyaara den balu ak tey baal ñëpp di ñaan suñu borom mi nga xam ne téenewul tey tabaraka wa taala mu booloonu jégganul ñëpp di darajee borom bat bi Cheikh Babacar Lo dara jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall noo ngi ñaan nag yàlla nangu jataay bi te bu koy nangu yàlla na ko nangoo na mu tollu bi xadri asamati saatihi barab bi nag yàlla dafa dogal neex naa waxtaane ndax borom bakkar bi mooy sëñ Mame Mbaye Lo moom Cheikh Ibra bi mu jotee ndigalal Cheikh Ibra ca gàjjoor ga mu fekk baax ay waajuram juddoo fa mu feeñ fa nag li góor yàlla yëpp yi mu def ko fàggu xam-xam ak li ndeyi xam-xam muy xuraan ak addi sa sunnaak lépp ba géeju ci foofu la sampoon daaray boppam waaye la muy neex ci lislaam ak la muy rëy ba ko yàlla mayee nag mu gis basiiraam moom gis li Seex Ibra këmbukaay loola nag la daal di ñaan nag yàlla boole ko ci njabootuk Seex Ibra bi Seex Ibra ñëwee ñaay ci dëkk bu ñuy wax Ndóob ndëgala Sëñ Tuubaa dafa ñëwee ndax ba mu wàccee tërbiya 1891
sëñ Tuubaa ka ne doxantul jëm penku bi maanaam joxoñ ko boori Ndar Cheikh Ibra ñulu doxin woowu nag mu tegal kacce nag di yàlla di wax guddi yi te nopp lu bëccëg yi muy jëfandikoo noonu ba yegg ci fu ñuy wax ndóob nag boo koy jàngal gone yi ci ñaay la ne ñaa yey tund wa waaye gànjoole yi réew ma boo fekk de sëñ bayloo nag at yi xaw a yéeg ñii dañu ne ñeen fukk yu manqué benn ñii ne ñeen fukk muy aafisul xuraan nag bu yàgg di tafsir di mu xàddam di imaam daati bu dëkk ba tey waxtaane déwén te bu déwén ñëwee di weddi ko la ko yàlla wane nag Bachir am mu gis jëneer boo xam ne nag moo ko gindi boppam ba boole koog Cheikh Ibra loolu gone mënu koo waxtaane waaye ci gàttal daal ba Cheikh Ibra ñëwee daal la bàyyi la mu newoon mooy ca la Cheikh Ibra yor ba jëmmi jamono ji foofu la ne ba bu xanta ba mettee nag 1891 ba 92 la ko Cheikh Ibra jox ndiggante ka da ngaa war a gàddaay nag dem dëkk bu ñu wax jànqiin booba la sëñ Bay loo wax ne jànqiin day mosuma dégg tur bi xawam fu mu ne waaye danaa fa dem daane gàddaay nag yaa gën a fi ci Rasulullaay la woon waaye danaa ka toppandoo keroog la wax ne toppandoo do wilaaya ak bëgg la waaye xaw ma jànqee ne waaye danaa fa dem ba Cheikh Ibra sàqee jëm Ndar mu gunge ko ba ci génn dëkk ba moom mbooloo mi mu àndaloon Cheikh da koo geesu ne ko sëñ Mbay mu ne ko faal la bayka romb ka jàll te fekk moom daan wuyoo bu njëkk sëñ Mbay mu ne ko faal mu ne jox ngi ma jox sa bopp loo ci làq mu ne ko wilaayatu yàddoom mu ne ko defal naa la ka ci mu ànd ak mboolem de Cheikh Ibra sar ma mu toogi ca pinc moom daa baaxoo toog nag la ko mboolem wër ne ko indi nga fi njaroote ndax kaddu yi li ci dugg noonu xamu na ko lan mooy wilaayatu yaddoom mu ni lu ki ma ko waxal lu ma tontu ñu ne ko daa waxee defal naa la ko mu ne kon abbi bu ko da koo man waaye bu antoo ku ma bàyyee ci laaj bi mel ni man ma kax njee taxañ dind bi mu deen defal naa la ka jooju Cheikh Ibra wax bu antoo ku ma bàyyee ci laaj bi la wax mu mel ni man mii ba kër ñu taxañ dind bi di lenn ci ay kàddu ko Serigne Cheikh Lo mi nga xamante ni yàlla dogal na moo fi nekkaloon njabootuk Serigne Mame Mbaye Lo sunu borom dogal nag mu jiitu ji di ñaan sunu borom gën a dolli ngërëmam yokki leeram te yàggal fi njaboot gi fi des di ko jeex bu baax a baax kon mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall waaye te di ko jeex Serigne Badara Lo Serigne Badara Lo mu baax mi nga xëy ni buñ tegee ci loxoom ziar bi mu àggaleen gu si njabootuk Serigne Mame Mbaye Lo gépp xam ngeen ni li ni mel it mbokk yi jamono ji rek yàggut dara ci ay bés bee ñu weesu sëñ Abdou Aziz Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall nga xamante ni léppi Serigne Amdi Khady Fall léppi Serigne Fallu ndeysaan sunu borom dogal moom it li mu dogal ci moom di ñaan sunu borom dolli ngërëmam te yàggal fi njaboot gi bu baax a baax Serigne Mamadou Ndaw Baye Fall tubarkàlla jërëjëf sëñ Aline Badara noo ngi dollee ñaanalaat bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Lo mii nga xam ne moo fi wutu woon Cheikh Ababacar Lo suñu borom dogal mu wàcc xam naa ajuma ji di ñëw incha allah lañ koy ñaanal ca Thiès waxtaan wi moo nu ko mayoon ngir ci jëmmam ji mu xamal nu maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ababacar Lo ci at yi weesu ak yeneen i jotaay xam naa du ñàkk ci kanam ci fan yi di ngeen gis yeneen i jotaay ñu ngi ñaan suñu borom mu dali koy ngërëm ndax xam nga sëñ Aline ñoom ñi damay wax ne ko xam Cheikh Ibrahima Fall doy na sëkk nga dem Looyeen ndax Cheikh Ibrahima Fall lam leen santoon ca lañ teg seen tànk ba fii may wax la Cheikh Babacar Lo xàlloon ba tey ji wàcc ñu ko ndax dafa wax ne ku judd ci kër gi nañ ko jàngal bu mokkalee na jël mbindum ku tedd ki te bu Cheikh Ibrahima wootee mu tolli wuy ji loolu la ñuy def kenn mënu leen ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall te kat ca groupe bu njëkk ba lañ bokk ndax Cheikh Babacar Lo bi muy jébbalu ci Cheikh Ibrahima Fall 1892 boobu Sëñ Tuubaa dama ko ci géej gi ma nga gis ne dégg nga fa mu wax ca Gànjool kon njëkk a topp moom Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Mbaye Lo ca la bokk te moom mii sët la woon ci Cheikh Babacar Lo boo gisee sëñ Mat Lo kii dend ak Cheikh Ibrahima Fall nii ci photo bi féete ko wetu càmmoñ moom mooy tawu sëñ Ababacar Lo
ka ca toppaat di jigéen mu soxna Xadi Lo sëñ Bay Lo joxaat ko Cheikh Ibra mu dëkkoo ko am ca soxna Sooda Fall Cheikh Ibra jël ko jox ko sëñ Baara Jenn mu am sëñ Naar Jenn nga xam ne ñoom seen biir dañoo jaxasoo ci biir kër Cheikh Ibra Fall tàqalikoo ñoom dara foo leen tudd Cheikh Ibra Fall moo tax ñu jege ko loolu ñuy ay jàmbaar la lu sëñ Cheikh jëm masa santaane dem du ma ne sëñ Cheikh jëm masa la ko jiitu Cheikh Moussa Fall ba tey lu sëñ Cheikh jëm masa na kenn mënu leen ci ñuy ay jàmbaar loolu waaye ci ñoom it barki bi leen topp na togg tey togg ci ñoom laa ko mos a dégg mooy demu yoruñuy tool tukkiwu demuñu fenn toog léppi dox loo yéen rek laa ko gis loola nag mooy la Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Babacar Lo ba mu toxu see Thiès maam Cheikh sancal ko ci 1892 mu ñëw kër gii Cheikh Ibra Fall dëkk tey ci Medina Fall moo dem ci sëñ Ahmadou Baro Njegéen mu jox ko suuf si mu sancal ko Cheikh Ibra sëñ Abdou Sakour Fall fa jëkk génne jamono ci njaboot gi bés bu set mu rayal Cheikh Ibra giléem moo ko dalal Thiès sëñ Bay Lo bés bu yàlla sàkk mu rayal Cheikh Ibra Fall giléem sëñ Moussa Ka nee na miin naa sëñ Bay Lo ci dégg waaye miinu ma ko ci gis ndax at mi maam Cheikh téye Thiès guddi gu jot danaa dégg Cheikh Ibra Fall ñu tibbi leen Moussa Ka ci bagaani sëñ Bay Lo yi kon ponkal la woon kii fi jóge tey yi moo doon ab xalifaam tey ki ko fi wuutu mooy sëñ Amdi Lo ñi ngi ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér sëñ Abdou Aziz Fall nag doomi sëñ Modou Moussa Fall la Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi lañ ko dippee moo sëñ Abdou Aziz moo Cheikh Mor Talla Fall moom sëñ Abdou lañ leen tuddee waaye soxna Bintu Jenn mu Cheikh Issa Jenn ay ndeyam ndey soxna Bintu Jenn it nga xam ne Cheikh Issa ko yoroon Cheikh Ibra Sarr Njaañ ko jur xanaa ab cër mat doy na sax waaw Cheikh Ibra Sarr Njaañ jëloon doomam jox Cheikh Issa Jenn mu am ca soxna Bintu Jenn ñu jël soxna Bintu Jenn jox sëñ Mourou Moustapha Fall mu am ci sëñ Abdou Aziz Fall sëñ Assane jël ko teg ko ci loxol sëñ Fallu boole ko sëñ am ni noxee ñoom ñëpp ñu dem moo ma ne ci làmmiñam moom sëñ Abdou Aziz Fall de na ma diir bi may nekk sëñ Fallu defa woon na ne sëñ Assane ay sama bay ne bis mu romb ko mun na sëñ Ousmane Bousso moom de bu la rombee ngay dem da ngay defe ne Moustapha Fall ko jur fekk Assane ko jur sëñ Ousmane Bousso na ko kii doomi sëñ Mourou Moustapha Fall la de nee sëñ Fallu woolu ma ñëw mu ne ma yow sëñ Moustapha Fall la jur wala sëñ Assane ma ne ko man sëñ Mourou Moustapha Fall la jur mu ne ma ah man kat da nga maa romb ma wax sëñ Ousmane Bousso na ko moom bu la rombee dem da ngay defe ne Moustapha Fall fekk Assane ko jur nee ma ne ko man sëñ Mourou Moustapha Fall la ma jur nga xam ne kon li nga wax léegi sëñ Assane ko defal lépp gëmutoon xamutoon ku du sëñam di Xadi Fall moom la rek la ne woon ñàpp liggéey yu mujj yi ba ci ndog yi sax gis nga daanaka lu ci ëpp ren moo jiite liggéey bu tedd boobu ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yokk ay ngërëm waaye nag mu taxawunu nag lool sax lool ñun ñii waa jës bu xam naa soxna maam Marème mu sëñ Fallu di ziar baax sunu bàjjen soxna Daba Ndaw di soxnaam doom Baye Sérif Ndaw nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi di liggéey yàlla ak njaboot gi waaye di ziar baax xalifaam sëñ Moussa nga xam ne tey jii moo ko fi wut ak sëñ Maam Cheikh ñoom ñëpp waaye loolu lépp rek di xam le ne nitu yàlla la woon bu mag di woon am cër nag ci sëñ Fallu gëmutoon ku du sëñ Fallu sëñ Abdou Aziz benn bis rek la amoon muy Kazu Rajab bis sëñ Fallu rek laa daan màggal sëñ Fallu rek la gëm bañ na ko ba sëñ Alaaji Baare ko yóbbu Màkka ba pare yëkkati rakkam muy soxna Maam Marème teg ci loxom kon loolu mu ngërëmal sëñ Fallu li nag feeñ na ci moom sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu ko rek nee nañu sëñ Abdou Aziz moom man yéem na ma ndax bëgg sëñ Fallu jaaxal na ñëpp ñu ngi koy siyaar bu baax a baax kon ñu ngi ñaan suñu borom sëñ Abdou Aziz suñu borom yokk ay ngërëmam ak i leeram fa mu tëdd tey yi te tey ñaan gi sans borom yàgg leen fi bu baax a baax jàlleen ba xam naa du ñàkk ci yeneen i jotaay dinañ indi waxtaan yi ñu defoon ak moom ndax may nañu ay jotaay yu yaatu ci diggante sëñ Fallu maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf sëñ Mamour jërëjëf sëñ Mountakha ñu ngi lay dalalaat jàmm wax dëgg yàlla gannaaw kilifa yu mag yi nga xamante ni suñu borom dogal na li mu dogal si ñoom di ñaan suñu borom tànn seen barke. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salawatullahi wa salaamuhu ala almabuusi bil xayri rahmatan lil alamin sayyiduna muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi alhudaati almayamin wa radiyallahu an cheikhina wa rajaa'ina wa sanadina wa qudwatina xaamili liwaa'i lislaami wa mujaddidihi xaadimi rasul cheikh Ahmadou Bamba nafa'ana allahu bi barakaatihi amiin wa ala qudwatihi al-a'zam al-muriidi as-saadiq al-xilli al-wafii ar-rafiiqi as-siddiiq ذي الخلق العميق العتيق الوثيق الشيخ إبراهيم فال باب المريدين وابتدئ سلامي وتحياتي وتشكراتي لخادم حضرة الخديمية
الشيخ محمد المنتقى مكي الخليفة الحالي للطائفة المريدية أطال الله بقعه فينا وأمده بصحة وعافية. وأوجه تحياتي وتسليماتي وتشكراتي إلى فضيلة الشيخ جنب فال الخليفة الحالي للشيخ إبراهيم فال باب المريدين. أشكركم وأسلمكم سرين علي بدر النيم سرين مامون ndaw ورفيقي هذا سرين مكي توري وكافة الإخوان ولا أنسى ولا أنسى سرين علي يتون وأسأل الله أن يطول عمره وأن يصحح جسمه وأن يتم جميع تمنياته شقاتل دال سرين بي noo ngi santaat yàlla yàlla mi dogalaat nu teewaat fii fekkaat leen fii àndaat ak yéen liggéey bii loolu noo ngi ci sant yàlla bu baax ndax sunu borom mooy dogal dogaloon na ko waaye dogalaat na ko kon alhamdulilah yàlla na ko yàgg dogal ndax jotaay bi ku xam walla ko am dara ci yàlla walla ko am tuuti yëg ci sëriñ bi da nga xam ni jotaayu sëriñ bi la zahiran wa baatinan nag ci ku xam nag laa wax man damay wax naan ñi xam ndax ñëpp mënu ñoo xam ñi xam laay waxal waaw kon yàlla na yàgg lool amiin te li ngeen ci yéene bëgg ko ci yi ko ci wut te lépp nekk ci adduna ak àllaaxira loolu lépp yàlla ngeen dajeeg moom amiin barkeb sëriñ bi doole Cheikh Ibra da ngeen gis suñu ali bu baax di ko ñaanal itam yàlla yeggale ay yéeneem waaye waxoon naa ne damay tàmbali sama nuyoo ci ki nga xam ni moo fi nekkal sëriñ bi sëñ Muntaxa nga xam ni yàgg naa wax ni sama digg moom lu ma koy tënk ci lu gàtt amul kenn ku tàmbali dara ci man sëñ Muntaxa yeggale ko sëñ Muntaxa yi tàmbaliwul dara ci man keneen yeggale ko moo tàmbali moo yeggale macha allah sëñ Muntaxa kenn fekku ci man moom koy ni ma ko waxee daal dem leer na amul kenn ku tàmbali dara keneen ku tàmbali dara ci man sëñ Muntaxa yeggale ko moom it amul tàmbaliwul dara keneen yeggale ko moo tàmbali moo yeggale loolu daal man foofu lay tënk sama dégg moom ci gàttal ndax du lu ñu mën a wax waaye loolu daal doy na ci yan mu ngi ñaan nag ci barkab sëriñ bi barkab xasaayid yi yàlla bi nga xam ne lu mu dogal mu am yàlla na dogal gudd fanam lool te boole ci ak wér te liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi li sëriñ bi waxoon ni moom rafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina amuhi bil xayri maahiri jaxal ko mi damaa ànd ak sama tawfiq borom ci sama liggéey bii tawfiq yàlla laa ci àndal kon man fi yàlla ànd ak tawfiq sëriñ bi ci li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi doo ànd ko ak moom du ma sori ci moom ndax mënu ma ko sax waaye loolu rek doy na loolu rek doy na li ki des nu nuyuwaat leen ngeen may ma ñetti minutes waaw ñetti minutes yi li mu jublu mooy leeral tuuti rek ndax da ciy baax ndax ay wëllëre ak ay soppe ak ay xarit ak ay mbokki taalibe yu ko sàkku lool ba mënatu mu leen ko ñàkk defal te moo di am na ci gannaaw bu gàggul lool ay wax yu ngeen déggoon te ñaare boo waxee la ngay wax
ñu koy dégg ñaare duñu ko dégg fa nga ko waxee duñu ko commenté yi lañ ciy jublu Sénégal moo demee noonu Sénégal moom lu ne ñëpp moom lañu dëgg la waaw moom de dañuy wax rek moom dañuy wax rek ndem egg na sax nag ci xalifa général di murid day wax ku ne naan noo déggee wax sëriñ bi dëgg la sëriñ bi lii la bëggoon wax ne xam nga loolu lu bees la xanaa dégguñu Cheikh Ibrahima moom waaw mu jegewuñu ko dégg sax ñu ngi si daayira dañ waaw ko mën a dañ ko mën a bokkuñu ci daayira waaw bi xanaa de xamuñu sax li xew binduwuñ ci waaw tey xamuñu sax li xew fi mu ne même wàllu adduna bii rek même foo yi ñuy def bu amee ki nga xam ne moo jiite loola maanaam ñu tudde ko xam yow da ngaa jàng tubaab xam coach xam entraîneur waaye da ngaa déggal waaye ki warul woon kaasee nii sëriñ warul woon defi te kat ñi koy wax xamuñ ci dara mais Sénégal ñoo bëgg a wax rek wax loo xam ne xamuñ ci dara kooku ci fànn yëpp la waaw moo tax waaye wax balaa nga cay commentaire wala di ci wax da ngay xam la borom jublu ci wax ah te man lépp loo xam ni day naan lii mënoon na gën a tegginu wala wax ji mënoon na gën a jub wala mënoon na gën a jaar yoon loolu bu dee maa ko wax damay tuub loola ndax defar rek sëñ Tuubaa moom dama ko def raay waaw baati tuub nag bu doon ku tuub rek bakkaar nga def ba yéen bi sax du tuub ndax am mosu def bakkaar du xalaat ko sax te daan na wax ni daan naa lu mu néew danaa tuub bu set juróom-ñaar fukki yoon kon tuub suñu borom inna allaha yuhibbu tawwabina moom ne maa bëgg tuubkat yi tuub dama leen bëgg man yàlla moo tax si salaam di nekkoon bu doon bu ko da nga def bakkaar moo tax ngay tuub kon yéen bi di tuub sax Cheikhul Khadim ñaata ay téeméeri bayit ay xasida kenn mu toll bu ci mu tuub te di jéggalu te waxuma la bakkaar Cheikh Abdou Bachir ne dama gis benn naar bi ni man musuma moo yàlla benn yoon ne ma koy yéem ne mu ni ma yéemal sa baay ndax li sa baay wax moo ëpp li ma wax ndax mu ne ko nit mën na bañ ta bakkaar ci cëram waaye xalaat ko ci xelam Allahu akbar te moom nag ñee dal dama indi bayit ba bakkatul mushaffa'i muxjilatun li midfa'i wa kullama lam yanfa'i nafat bi ghayri himami suñu tubaab moom dafa ni waxul sax bakkaar waaye loo xam ne njëriñ newu ca xelam moo ko dul xalaat Allahu akbar wa kullama lam yanfa'i lépp loo xam ne njëriñ newu ca rek sama xel du moo ko dul xalaat foofu kon kooku buy jégglu ak tuub moo tax man la tuub baatu tuub naa boobu ñuy defee nii tuub ku ne ma tuubal ma tuub dëgg la bëgg-bëgg sunu ñi xam Imaam Malik borom ngir mi xam nga même ci Masalik wa baada zuhrin arbaan wa qabla zuhrin arbaan wa baada wa qabla asrin arbaan laa baada sintaanu ko indee maanaam takkusaan gannaawam lu ko jiitu mën nga def ñeent waaye boo sëlmee takkusaan amatul naafila foofu moom Imaam Malik moo tere loolu dafa toog jàkka yi am ko ñëw ni ko qum warka jogal def ay raka gannaaw takkusaan la mu jóg def ko mu ne ko yow yaa tëri woon waxtu wi lu tax man la jógal def ko rek mu ne ko dama bañ bokk ci suñu borom di wax ni wa idhaa qiila lahum irka'uu laa yarka'uuna waaw suñu borom ñu wax naa bu leen ne rakoo du ñu rakoo damaa bañ bokk ci ñooña waaye def gi ma ko def firiwul ni dama baxalaat lee wala dama ko nangu dégg tey laa gën a bañ waaye def naa ko ngir lee maanaam wax dama loolu sax xëy na bokk am ñoo xam ne xamuñu sax doo xam fu ñuy waaw waaye man ku ñu ma waxoon naa ci benn kii nii man lu ma deful sax ku ñu ma tuub ko man dëgg la am na ci kilifa yi ku sëñ bi ni tuubalal diw mii mu ne ko du ma ko tuubal ndax moo tooñu ma ko Cheikh dafa ne ko diw tuubal man di tuub naa man di tuub naa man waaw ñu tuub nañ waaw tuub waaw bismillah dama moo tax man fi ma bëggoon nga duggee sax waaw dégg nañ bu baax a baax li nga wax te mu am solo lool macha allah yàlla nañ suñu borom boole ñun ñëpp rek nangul suñu tuub ndax bëgg suñu borom la waaye sànq si sa biir njëlbeenu ko wax sëñ Mamour dama kaa dégg mu wax maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina maanaam ñi nam mu jëm seen borom mu doon buntu bi baabul muridina nan nga ñu ko mën a misaal waaw danaa si ñëw waaye bala may jàll foofu ci gàttal rek man daal li ma xam te gëm ko te wóolu ko mooy kuy dox te yegg ko kuy dox jëm ci yàlla te yegg koo kooku moom xëy na waaye ku yegg ci buntu yàlla moom koy fekk mu topp fa moom Cheikh Ibrahima
loolu daal loolu moom koy li ma mën a waat li ma lay wax nii nag bu dul dëgg yàlla bu ma fanaan man nangu naa faatu léegi yow kan di nga fanaan waaw billahi alladi te xam naa luy billahi dangeen la billahi alladi laa ilaha illa hu li ma lay wax ni bu dee fenn yàlla bu bërsete man ay dëgg la de kuy dox daal jëm ci yàlla te egg koo kooku de mën naa ko négandiku waaye ku yegg ci buntu yàlla boobu ñu yaay buntu yàlla baa ngi nii bu la ubbil moom Cheikh dafa doo dugg xalaas loolu de leer na nañ baabu muridiina mooy baabullahi waaw muridullah wallaahi al muriduna allah ñi nga xam ne dañoo namb jëm ci yàlla ñooñu ñëpp nag ku jëm ci yàlla rek bàgg ci bunt ba moom nga fekk loolu daal waaw ma loolu daal yàlla dogal waaw loolu la ndax moom waaw dama doon sax maa ngi jël waaw waaye man li ma gëm jàpp ko mooy waaw li nga wax am na foo ko teg ndax man ngañ cee baaxe dara waaw ndax man loolu du wilaaye waaw du baatin waaye am nañu seen tawlaay ci sëriñ bi bu ñu waxee te nga xam ñooña loolu moog alxaana yem dëgg la sëñ Mouhamadou Dem ñi xam-xam nañ ko ci jaaree te da dem bay jaay sëriñ bi xam-xam bi bay di bind wolof dafa bind sax arab allahu akbar leetaram daan dem fii ba jaamiul azhar ba jaamiul tunisi ba jaamiul gisaay bi may tuuma naa war a daan bind leetar di fa yóbbu waaye mujj na bu bindee lettre bi muy def adresse ci kaw enveloppe bi mooy min Mouhamadou Dem muridi jaarillaahi aw huwa man Mouhamadou Dem taal bi ka dëkk yàlla wala mu yàlla loolu la daan bind moom adresse am waaw min Mouhamadou Dem muridi jaarillaahi aw huwa kooku nag moo bokk na si ñuy wax lii waaw bokk na si ñuy wax lii te kooku xam na li xew waaw ñu wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall mooy baabullaahi buntu yàlla daal li ma mën a waat caay ku àgg ci buntum laa wax buntu yàlla balaa la ko de moo ngi fekk moo nga fa fekk allahu akbar ci Cheikh Ibrahima ndax ko waaw li ko may yàlla da koo dimbali ku ñu dimbali nga dem waaw am ci am na loo xam ne ku ñu dimbaliwul mun a fa waaw dimbal ndax yàlla li ko yàlla dimbalee dafa xam li xew dafa xam li xew caay dëggal loolu dama lay wax ni moom moo gis sëriñ bi moo dégg sëriñ bi moo gis sëriñ bi moo dégg sëriñ bi moo am sëriñ bi loolu doy na waaw jarul sax ba yegg ci moo xam waaye daal moo dégg sëriñ bi moo gis sëriñ bi moo am sëriñ bi Cheikh Ibrahima waaw xam ak am nag bokkuñu waaw waaw gisoo xaalis mi ñuy liggéenti am koo gën xam ko ah koo xam ni yow lu ñu wax nga kàkk ni nangam la te yoroo dara am ngee gën mooy boobu Cheikh Moussa Ka doon am na ku ñu daan janoog sëriñ bi nga di ko xool mu di la xool nga foog ni yaa ko xool gis bëri na ko toog waaw Cheikh Bamba toog nga di ko xool waaw mu di la xool te yow gisoo ko maa ko xool yow caay moo gis waxin la de dama la sëñ Moor ci boppam moom bari si ci njaareem lu bët ma sa métti métti ak façon bët bu mën a doon lu ci weesu juróom-ñaari Cheikh Rafal ndax ne moo gis sëñ Tuubaa moo tax mbax sama ba tay yi ni ma booy def juróom-ñaari Cheikh Rafal juróom-ñaari yoon di ko ray sa bët waxuma la métti de waaye fatt sax doo ko def wax dama ko ba tay moo si mag si njaareem wàllu bu mag ba waaw di si jeex bu baax bay te waaw sëñ Bay mooy suñu jëwriñ sëñ Bay Ngiraan ñu koy jeex bu baax te sëñ Moor ca gaaña la waaw ñooñu ñoo xam li xew waaw xam nga booy wax ña xam ne ku xamul ci lu muy wax yow li nga xam ne li nga wax xamoo ci dara ñoom mag ñi yemuñu woon ci xam li xew waaye dem nañ bay seereel sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall ni nga ko waxee kon sëñ Mouhamadou Dem waaw ak ñeneen ñu doon waaw sëñ Mor Mbaye Cissé ñeneen waaye sëñ Mbacke Bousso waaye ñëpp rek moom koy xanaa ko am benn cër ci yàlla ndam Abdourahmane Lo waaw xanaa ñoo ngi sax ba tey xëy na ma nga ni ñoo bokk sëriñ bi Sénégal la ñu wala fa ñu waaye ñi nga xam ne ñoom dox duñu nit ku ñuul ah di waaw
duñuy taalibe duñu ajuwuñ ci Sëriñ Tuubaa waaw di ay day siti yonent Yàlla Muhammad waaw ñooñu ñu def ba xam Cheikh te Ibra yàlla leen ko woon Cheikh ko yàlla mënoo ko xam déedéet bu ko yàlla mënul déedéet mënoo ko xam suñ Cheikh Fall gone mënu koo turé déedéet waaye gone nag du at yu néew de waaw mag it du at yu bëri si ñooñee kan nga ñu si mën a andil wala jën nga ñu si mën a andil ci ñi ma la wax nii doon ki Cheikh Maalik Ayni ci ko xam Maalik Ayni xam Cheikh Mouhamed Fadal bun Maamin moo ko jur Mouhamed Fadal juróom-ñeent fukki doom ak juróom-ñeent am na ñëpp foo dégg lañu waaw waaw gis naa keroog benn sitam wax benn wax weddikat yi weddi ko waaw lii ñooñu moom dañoo dem déedéet ñooñu weddikat yooyu daal dañoo dem man murid yi may yedd murid yi may yedd mooy ñi nga xam ni weddi daa yomb lool toog fi nga toog di weddi déedéet waaye sëñ Aliou xanaa moo ni gëm fen moo gën weddi dëgg waaw dégg loolu waaw gëm fen moo gën weddi dëgg waaw Cheikh Maodo bari na lu ñuy defe ni moo gën a bon bari na lu bon fekk am na lu gën a bon loola bu dee lu baax it am na lu koy loola xanaa xamoo ni bàkkaar da xam nga ni baaxul mais am na lu gën bon bàkkaar xam nga ko laaj nañ ko mooy xaq bàkkaar dees na ko jéggalu dees na ko tuub àq kenn du ko jéggalu kenn du ko tuub yàlla du ko jéggal kenn kon moo gën a bon bàkkaar ndax di diggante jaam beeg jaam bi yàlla yoon newu ca du ko jéggal kenn bëggu tamit kenn du ko jéggal kon moo gën bon bàkkaar te xaq yi bari na li ñuy tudd Cheikh li ñuy tudd Cheikh Maodo Ayni ni bari na loolu ak way yu kawe yoo xamante ni tudd def na si dafa tarif téere yi bari dafa bokk ci gaaña dafa bokk ci gaa yàlla yi ku bokkul ci gaaña xamoo leen ku bokkul si gaa yi xamoo leen bokk ci la yomb yow bokk xam nga ñii di weddi ñii jëmuñu fenn dama la wax ne la murid yi ma gën a yedd mooy ñii dugg ci fa ñu weddi ndax am na ci kii yi internet bi wala Facebook yooyu xeet yooyu ñuy weddi foofu la ñuy weddee loo fiy wuti yow fu ñuy weddee sëñ Tuubaa loo fiy dugg ba di fa gis fu ñu weddee sëñ bi wala fu ñuy doyee dara ci mbirum du mu ko sax xool waaw xam naa sëriñ bi li tax bëgg sëriñ bi ak gëm ko gën lu dul moom boo bëggee sëriñ Tuubaa te muy dëgg nga gëm ko yàlla loolu lay xool ci yow xoolatul safaan yi ngay def boo xasee wal sëriñ bi gannaaw wala nga gàntu ko loo def ci lu baax yaa am ci soxla kon sëñ Bay tawaafu kulli man ilayhi ankara indal ilahi wan nabi laa yushkara du mbindum sëriñ Tuubaa man nga ko wéy sëñ bi ko bind sëñ Aliou gis nga kaas bi li mu def ba naqaree ba tax nga toj ko balaa dama ngay am wax wala capture la parce que lañu ko xelle woon maanaam ñun li ñuy wax du suñuy wax waxi sëriñ Tuubaa la ku weddi sëriñ Tuubaa ngay weddi ku dem ba ca Makka di fa wër Kaaba ga farata la de yàlla ko farataal nee te am lay weddi ci man boo de sa yàlla du danga sa aj bu ñu la labbay ko sadik waaw tawaafu kulli man alayhi ankara inda ilahi wan nabi lan yushkara sëñ bi ku ko weddi yow amuta foo jëm yàlla bëggatu la yonent bi bëggatu la lislaam bëggatu la yaa fa ne di soowa ko wax ay yàlla noppali jëw waaw yàlla xejjam koo gàntu wala nga eddi ko wala nga wan ko gannaaw foo jëmati waaw moom quluubu mu'tadilin aflahu gis nga ko de ca wakkaan xaqan ba li yatawajjahat mbooleem ko nar a taxe ñi taxe seen xol jublu na ma alhamdulilah koo xam ni texee di ñeel na la mënoo jublu Sëriñ Tuubaa mukk mënoo gëm daraam waaw te Cheikh Ibra si loolu la bokk ndeysaan ci alal li sëriñ man Cheikh Ibra maanaam léppam dafa leer lan moo xew man Cheikh Ibra léppam dafa leer mais li xew li xew jafe na xamoo suñu Aliou xam li xew moo jafe waaw ñeent moo am rajulun yadri wa yadri annahu yadri wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri
wa rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri maanaam ki xam te xam ne moom xam na ni xam na waaw ak ki xam te xamul ni xam na ak ki xamul xam ni xamul ak ki xamul te xamul ni xamul kooku de moo gën a doy waar xanaa. ñoo fi ne waaw ñoo fi ne moom ci lu leer la nekk de macha allah. la ilaha illallah moo gën xamul sax ni mu leer sax ma ne ko misaal moo gën a leer jëntum jolloor jëntum jolloor ndax bismillah bismillah ndax suñ ma dem radiyallahu anhu ñu ko laajee dani ku ca mën bala nga cee mën a wax dara waaw nga seet alquran suratu Taaha la ilaha illa ana fa'budni jooju gaa yi firee jaamu leen ma nee na du jaamu leen ma déedéet ku déggoon alquran la Cheikh Mouhamed ku dafa bokk gaañ sax ñi dañoo xam sax li xew dëgg la waaw fa'budni jooju nee su dafa bëgg a ruu yëpp a taqoog moom minute bu nekk seconde bu nekk yëpp sa xel du jëg mukk ci sa borom benn seconde sax boo waxtee diisee nag mu woyofal ko ci waa qiimi salaatal zikri kon ni ngeen taxawul julli ngir fàttaliku ngir woyofal lale xam nga dafa jëkkoon wax ni fattaqullaha haqqa tuqaatihi am na fa ko suñu saa doon waxee sax waaye bu ma xamee loolu ñëpp eggu ci rek fattaqullaha mastata'tum doog a ñëw kon nag na nga negal képp seen kattan waaye haqqa tuqaatihi moom ñu si yegg bëriwul allahu akbar waaw moo tax fa Cheikh Ibra yegg ba ndindi Baay Faal yi ñuy tëgg am kilifa yu ñëw ci sëriñ bi di ko jàmbat loola di ko jàmbat Cheikh Ibra kon maanaam mu ni nañu bàyyi tëgg aman dégguma dara di naa ngi xaar yàlla ak suñu Bàmba rek def naa dara yënguwul allahu akbar ak ki ñuy tëgg ci biir këram te nee na déggul dara ndax mi ngi xaar yàlla ak suñu Bàmba kooku daa jeex takk mu yéen seetal ndegam si yàlla yu yéen fa salaam nee na nit ab jaam dana ne ci boromam ci naafile di jege borom ci ay naafile ba yàlla ne ma bëgg ko sama bopp su ma ko bëggee sama bopp nag maay loxoom bi muy laale maay noppam bi muy déggi maay bëtam bi muy xoole maay tàkk bi muy doxee maay xelam muy xalaati man yàlla kon yàlla ku xis dégg dootoo dégg la yéen te Cheikh Ibrahima mag ñi niñ meloon ak moom noonu lañ njabootu Serigne Touba gi njabootu boppam bi noonu lañ meloon ak moom dañu koo xam naa sax dafay mel ne Sëñ Muntaxa waaw suñ tuddee njabootu Sëñ Touba gi buñ ko tàmbalee sax ca kaw mel na ni xam naa ne waxtu wi danañu xoj waaw dama bëggoon rek ñu tànn ñu dugg ci kenn rek wala waaw dana yóbbaale ñëpp waaw te xam nañ ni nga jaxasoo woon ak moom te dégg nga ci moom lu wér ci diggante Cheikh Ibra ak sëriñ bi ak Cheikh Ibra ni ko sëriñ bi def muy sëriñ Saliou waaw fekkee de moom waaw moom loolu ñëpp xam nañu ko sax moom man de xam naa daal moom mosu leen def ñuy ñaar ba wasee tudd sëriñ bi tudd ko mu ni kenn ki rek la de loolu li ñu bari fekk ñu ngi loolu ci kenn ki rek la de waaw te man de dimbali ma ci moom lu bari yàgg naa ko wax itam ndax ñee naa fii ne ko damay sant Cheikh Ibra Fall muy moom la ñëpp war a sant ndax mu ne ma néeg bi ki ci bëgg dugg te xamoo fu bunt ba nekk ke laa war bunt ba bëgg mën caa dugg kooku nga war a sant kooku mooy sama baay Ibrahima Fall ko wax loolu moom suñu Saliou suñu Saliou Touré mi ci Thiès nee na ma ñëw naa ci moom ni ko man de Mbàkke suñu dama amoon am tudd waaye tudd naa ko Cheikh Fall est-ce que ne moom man mii de su ma commencé woon am dinaa ko tudde allahu akbar waaw su ma commencé woon am dinaa ko tudde waaw kon ñooñu nag ñooñu dañoo xam waaw moo tax man li ñuy xam ñoo xam ñu si des jar ñu waxal sax xamul moom xam daal ñoo xam Cheikh dafa daal moom ñu xam
sëñ Abdou Koudous radiyallahu anhu wax na ma wax yi Daaru Muxti parce que waxoon naa ko fa yaakaar naa daf koy jëmuma ni ma fekk naa Cheikh Fall ñëw fii ci Daaru Muxti bu ko ne yow doo ci borom Daaru Muxti parce que Cheikh Fall rek mooy ñëw ne te xamu ne ban bunt lay jaar ne mu ne ay yéen du ngeen xam Cheikh du jaar ci bunt na sàkk yëpp tëdd ki suuf bu ñëwee ba dem nga yëkkati moom sàkk ñu taxawaat jaar yoon la amul kooku ay waje dafa am li ci métti ci wax ji am na loolu mu ne su ko wax ci télé waaye déedéet mu ne su ko dégg fi ne man xam naa loolu man xalaas walaay ne bëgg wax su ma ko waxoon ñu ne kii daanu ko maanaam ñi xam sëñ bi xam Cheikh Ibra waaye ñenn dina kii daal ko di wax waaye nag sëñ Muntaxa loolu rek moo métti ci wax ji waaw dama laa ñan leen lu mat a génn rek xam man fi ne fi ma toog nii ne cell yéege naa ci jotaay bi ne am na ci loo xam ne mi ngi tuuru fi yow waaye mu ne su ko wax léegi nag xam nga Cheikh Ibra nag moom moo toll foofu ca boromam ma bëggoon nga dimbali ñu rek tey dañoo yéene woon xam ko te tey nag liñ bëgg a xam ci Cheikh Ibra lu ci bëri dañoo bëgg mu jaare ci yëg-yëg ndax ki xam-xam ne waaye ki xamul te sa digganteeg Cheikh Ibra du yii xew leneen la te loolu kenn xëju ci sa digganteeg mooma mu bëggoon nag nga wax nu nan nga dégg Cheikh Ibra ak lan moo la booleeg maam Cheikh Ibrahima Fall xanaa tawfiq xanaa waaw ndax tëboo tëb rek dal ci déedéet tawfiq sëñ bi am na lu xew de tawfiq sëñ bi rek waaw am na lu xew Cheikh Ibra dama la wax ne yàlla mooy dimbali jaamam moom yàlla mooy dimbali jaamam dimbali lu rëy nga doo gindee ko tuuti ci Cheikh Ibra waaw yàlla mooy dimbali jaamam waaye bu dul dimbali lu rëy sax déedéet Cheikh Fall dama la tënkoon sànq ne la gune mënu ko turee waaw ñu war naa nag gune du at yu néew mag du at yu bëri tawfiq sëriñ bi rek laa yëpp ci ndax keroog bi may wax ci coow loolu xam ne ci laa tàmbalee ci wax yooyu fi déggoon ci affaire Mourou Sadiq tey ñi ko doon wax xamuñu ci dara am na ñu doon commentaire di wax am na suñu ma xam boobu leen questionné benn masala fiqhiya mu ñu ko tontu wax dëgg la ñooñu da jaruñu wax waxu nag te ñooñu ñoo doon commentaire diw la wax ak Muntaxa Gay li mu wax ak war di ko wax ak wala na te xamuñu dara benn masala fiqhiya mënuñu koo tontu mënoo wax arab bu ñuy tontu la mënoo wax nag ay yi ci des te ñoo ëpp coow keroog ci rajo bi ak ci internet bi ak ci moo tax man la Sénégal moo demee noonu waaw ñu doon wax ñëpp xam naa ci ñu bëri waaye bu ñu doon téeméer la juróom ñeen fukki ñoom maa leen mag maa leen raw waaye boo gisee ma son ci njëloon rek mooy dafa am nit ku ne am ngay bëgg am ngay bañ ñi ma bëggoon nag rek ñoo la doon xalaat wax ji ma leen wax ju bëri ji seen coow loolu ci Facebook bi ak internet bi li muy bëri maa ngi ko jàppe ni gaynde gu mar rek doon naa ni ci dégg ba mbotte yi soow du ko tee naan moom laa jàppe seen coow loolu ci internet bi ak seen wax yu bëri yooyu noonu laa ko jàppee du dara waaw ndax wax naa keroog ni man ba Cheikh Rafal doxee sama digg ak yàqule ren jii mooy 36 ans fanweeri at ak juróom benn man Cheikh Rafal moo dox sama digg ak yàqule dee bu ma yàqu kenn mu maa yàq ku yàlla bind tey moom Cheikh Rafal loolu ren jii moo ci fanweeri at ak juróom benn kon pour rek maanaam wëlëri ak soppi yi doon xalaat wax ji ma leen nga xam ne wax ji man du wax ñi dara dégg nga ñë foon di xëy wax jiit mën na ma yàqal dara may di ma xam même la laa doon tax may wax naan Cheikh Rafal doxal sama digg ak yàqule waaw man du ma yàqule Cheikh Rafal doxal sama diggante ak ñaar yooyu kenn mënu ko ci ku yàlla bind mënoo ko loolu li ci des mooy xam naa ne man xal la ilmuhu kasura inkaaru ku xam-xamam néew weddeem day bëri léegi waaw fa nga ne man damay bëggoon laaj waaw dellu si waat waaw am na njaboot goo jot a tudde Cheikh Ibra waaw weesu nañ ñett weesu nañ ñeent man na damaa yëg ne boo doon làmb da ngay làmb ci fii làmb ca fee waaye bu fekkente ne bii nag fa nga doon làmb fa nga roof sa loxo te rocci woo ko kon la nga doon làmb nga daj waaye li nga daj lu mu doon moom léegi mu laaj loo xam ni du neex ndax ba ma ko waxee fii ñu ci daanaka la muy wax rek wax naa sax ni la am na ci lool mënee su ko wax ndax waaw xam nga loolu gisoo Serigne Touba lu mu bind gis nga ci xasaay bi am na ci yoo xam ne daf ni la ma gis wala yusu ibrahima li kawniha min asaril ilahiya
am ci loo xam ne dagganul sax di ko wane ndax lu ci waay weddi alko dëgg la dëgg la. ndax secret suñu borom la waaw am na ci loo xam ne ku ko weddi torox fi saasi waaw moo tax te sëriñ bi lu mu bind ci xasaayid yi bu ñu gis ko moo lu gouvernement bind ci journal soleil bi lu gouvernement bi lu muy nëbb du ko bind ci soleil bii de suñ toit lu bañ ko wax du ko bind ci xasaayid yi kenn du ko gis yëmu bañ ko wax feeñu ñu sax waaye loo gis mu bind ko mu feeñ bañatul ko wax xam nga kon man man nag suñ maamu li ma laaj moom ci waaye dama la man Cheikh Rafa daal dimbali na ma ndax wax nga dëgg loolu nga wax Alaaji Baara radiyallahu anhu wa barakatu laaj na ma ko wax naa ko fi moom wala jëkk laaj na ma waaw lu tax nga tuddee say doom yëpp Cheikh Rafa góor ak jigéen ma ne ko damay lambatu lu baax mu ne ma déedéet lambatu woo mu ne ma koy lambatu fu ne nga dugal say loxo waaye ku ne ci benn bërëb bañ fa jóge am na loo fa daj ma ne ko daj ma daal mu ne ma ah kay am na loo fa daj kay waaye Cheikh Ibra la ma ca daj comme ni ko may mun laajee te la ma ca mën a wax ndax am na ci yoo xam ne mënee su ko wax waaye la ma ci mën a wax loolu ñu naan daj dëpp xëy na sax dañ ko agsi ci Sëñ Tuubaa ba tey de waaye moom ku ko daj dëpp de amatoo foo jëm waaw kenn dee su ko jàll foo jëm moom mooy Sëñ Tuubaa moom mooy lépp mooy sëriñ bi man de Sëñ Aliou def naa fekkee jiwu ba ren jii mooy ñaar fukki at ak juróom bi ma toogee guddi jàng juróom ñaari noonu dari ni waaw benn guddi ñaan Sëñ Tuubaa ni ko man de li ma bëgg mooy bu yëmal xayaamee nga bay maag Cheikh Rafal man Cheikh Rafal rek man bu ëllëgee mën naa bañ gis sëñ bi man Cheikh Rafal rek loolu moom Sëñ Tuubaa nangul la ma ko man Cheikh Rafal rek waaw man daal man loolu duma ko mën a wax sax waaye baax na léegi am na ci waaw maanaam Cheikh Mouhamadou Mountakha waaw ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall lan nga ñu mën a baaxee ci diggante Sëñ Mountakha ak Cheikh Ibrahima Fall amu ci sago moom waaw ku am sago Cheikh Rafal jëmoo fenn ku am sago Cheikh Rafal jëmul fenn tàmbaliwul sax bay dox seqwul benn jéegu sax fa mu nekk jógu fa waaw loolu la wax sax xam nga yéen may gàgganti man damay maam xam nga sànq damay tuddal ku baax a baax fi nga ne baax na nag ci Cheikh Mala ay nay ni far xam nga wax ji day kii waaw dañ si dellu si wala nga ñëw si te ñëw Cheikh Mouhamadou Mountakha waaw xam nga ñëw ci Sëñ Mountakha ba noppi de door a dem ci Sëñ Mountakha moom dig ma siiw la lu ma ci mën a wax naa daal moom lay tudd na ko itam ay tudd waaw xam naa te it bari na ci ay jawriñam ak njabootam ñu mu digal ñu tudd ak Cheikh Rafal doom waaw bari na ci loolu sax ci Moustapha Bachir mi tudd ko doom waaw Cheikh Rafal moom ndax Sëñ Mountakha moom Cheikh Rafal la waaw Cheikh Rafal la ci jikko waaw Cheikh Rafal la ci melo Cheikh Rafal la ci doxin Cheikh Rafal la ci jëf Cheikh Rafal la ci pëstéef Cheikh Rafal la ci dëggal Cheikh Rafal la ci gëm Cheikh Mouhamadou Mountakha waaw yëpp Cheikh Rafal la waaw ndax xam nga Sëñ Aliou murit yàgg nga digg man la murit rekk a jafe waaw murit waaw seetal ba sëñ Moussa Ka demee Ndar radiyallahu anhu fa mu yóbbu murit waaw ba mu koy doori waa Ndar jamono booba waaw ma ñaanal gars yi nekk fa Ndar di màggal saxu jéewaaye te dajaloo ca kër yi waaw daal di wax nag ni murit daway saxaaba yi ngën ji yónneen te fonk ndigal te gëm sëriñam di mbër yi Abu Bakrin ooy suñ Ibra Faalul murit yaa ngoogu royeen mbër yi mag ya seetu yooyu murit Abubakar Sadiq waaw mooy murit waaw lan la sëñ bi moo wax di misaal murit saadix lu mu jëkkee ak sidq fi mahabbati cheikh loolu si Abubakar Sadiq def waaw ñi ci des ñëpp ñu baax lañu waaye Abubakar moom xoolul dara moom gëm na rek keroog bu mu nee rayaana Makka dem Baytul Muqaddas dem ba ci asmaa juróom-ñaar
bis borom des waat bët setul loolu nopp sax mën na ko dégg am nañu fi diñu ko yow diggante Makka Baytul Muqaddas dox ay weer la ci gëléem diggante Baytul Muqaddas ak asamaan si ñu seen nañu doxu juróomi téeméeri at la te asamaan juróom-ñaari asamaan lañu nga romb foofu yëpp guddi gi jeexul nga del siwaat ñu ne ko yëkkati sa benn tànk mu yëkkati ñu ne yëkkati yes mu ne ko kon ma daanu mu ne ko waaw yow sa ñaar tànk mënoo ko yëkkati kon noo yëkkati ci kaw waaw ndax dafa am loo xam ni sëñ Aliou lu ñuy gëm la dëgg la waaye boo ko bëggee ci xel doo dem waaw Cheikh Rafa ko waxee daf ni boo jëfandikoo rayaan yéen sa salama bari nañu ci alku bari nañu ci torox parce que ci xel lañu ko bëgg a teg te am na loo xam ne xel mënu ko jot Cheikh Rafa am na loo xam ne boo jëfandikoo ci xel doo dem waaye nga xam ñoom jumaa yi Tuubaa ji jumaa ji ko ëpp yomb te sëñ Fallu moo ko tuddee soor boobee sëñ Fallu lamba tuut de sëñ Fallu xanaa xamul sëñ Fallu de xam nga ne xew waaw yooyu yëpp te xanaa xamoon ne sëñ Aliou baatu lamp ci lam mi Sëriñ Tuubaa la njëkk a génne baatu lamp waaw lamp bi ñuy wax lamp Fall du gis sëñ Fallu de ci Sëriñ Tuubaa la njëkk a génne te mooy bu ñu jógee Mbàkke Bawol Mbàkke Kajoor ñu Mbàkke Bawol Daaru Salaam Cheikh bi di taxani mu jot jalambaan bi loolu lu yaatu la waaye li mu ci bëgg rek mooy dafa am bis mu dem guddee ca sëñ bi génn mu xaw a lëndëm mu ne ana sama lampe ba dëgg loolu waaw bu mosaan ñëw day taal sëñ bi ci peggu taal bi di jàng ko bind boo bëggee Cheikh Fall xambaat bu mu guddee nag mu génn mu lëndëm nag mu ne ana sama lampe ba baatub lampe ci sëñ Fall Allahu akbar dëgg loolu te lampe day leeral waaye du lampe bi déedéet lampe ba bu suñu wax ne lampe la du fii waaw déedéet waaw boo gisee man la murid foo suñu Moussa yëpp murid Aboubacar Sadiq ndax keroog bi ñu neerante fi yàlla def ni ñoom ñëpp nag yëpp yëpp nag ni léegi nañ gis Aboubacar Sadiq lii waaye ji wax tey ji moom li mu mënu ko gëm moom bi ñu ko waxee ñu mu leen waaye moo ko wax ñu mu leen ko wax de dëgg ñu ne ko da nga ko dëggal ci lii muy danaa ko dëggal ci lu gën kaw lu ëpp lii te kon mooy Sadiq moo ko mooy murid Sadiq waaw moo tax suñu Moussa yóbbu murid foofu Aboubacar Sadiq Aboubacar Uwaysun Ibra Fall Uwaysul Qarni gis nga ko ci téere yi waaw waaw murid yaa ngoogu foofu mu yóbbu murid nag foofu ña fa yàgg ña fa foofu yàgg waaye yéen da ngeen may delloo si man damay kii waaw da may delloo si waaw suñu maamun man daal Cheikh Rafal man daal gëm naa ko wóolu naa ko jox naa ko sama bopp jox naa ko sama lépp lu ëpp Sëriñ Tuubaa amut lu gën Sëriñ Tuubaa amut lu waaye am Sëriñ Tuubaa la ko jox lu waaye mel Sëriñ Tuubaa tax nga mel noona waaye man Cheikh dafa man yomal xiyaam man Cheikh dafa rek laa bëgg a gis man man fii laa ne teewul aw ma sikk am naa yaqin ni lu ay yor suñ bi la ko jox lu waay mel mooma waaye man moom rek la maa it moom man fii naa man doy na ma mën maa muñ li ci des yow moom yaa ngi Cheikh Ibrahima rek mën maa muñ li ci des ñëpp waaw mën na maa muñ li ci des lépp maa ngi Cheikh Rafal mën na maa muñ ñëpp maam bëgg nan nga ñu ko mën a bëgg ndax moom toll na foo xamante ni ba ko Serigne Touba si taarix woowee di ko laaj ana loo bëgg maanaam tontu gi mu ko tontu di la gën a bëgg waaw baatu bëgg bëgg moo sëñ Aliou bëgg yombut ñu koy waxee nii déedéet ndax ci gàttal rek bëgg moom ki nga bëgg Serigne Touba bi ñuy wax sax boobu li koy dëggal ci tali bi da ngay bëgg Serigne Touba li mu bëggoon te bañ la Serigne Touba li mu bañoon ku newul foofa sa bëgg Serigne Touba wérut bi salaasam di gërëm Anas dafa ni musul def dara ba nekkul tax nga def ko musul bàyyi dara tax nga bàyyi ko kon am na ngërëm moom waaw waaye Cheikh bi
ak sëriñ bi sëriñ bi moom xam na waaw xam na lii xam na nañu ànde xam na fu ñu ànde xam na li tax ñu ànd te day niru ñaar te kenn waaw te loolu neexut a wax day niru ñaar te kenn waaw te loolu neexut lijjanti waaw ah waaye sëñ Bassirou gis nañ ne wax nañ ci lu bëri de sëñ Bassirou. man ne sëñ Bassirou gis nañ ne nettali nañ ci lu bëri. waaw da ciy am tawfeex. te da ko doon dund moom ndax dama fréquenté Cheikh Ibra. da ciy am tawfeex téere boobee. dama xam ne loolu bu ñu ci duggatee benn waaye rek moom nee na kéemtaan kuy yéem. yéemal Cheikh Ibra Fall. wala sëñ bi seen aajo min Ibrahima Fall sëñ Bassirou nee na kéemtaan la ki Cheikh Ibra Fall la yem. waaw noonu la ko bind ci téere bëri waaw waaw. وليس عجب بشيء من ابراهيم فالي لم يمضي بيتي الا قليل حتى اسمع لي الوف من فساق كجور وبول ونجامر يعني دير بو نيران لا سيرن بي رek ña gënoon saay gën a tedd yi gën a mag gën a bon gën a réere yàlla ak yonent bi l'islam ñoo ñëw ci moom waaw loolu yi fi caaxaan waaw gërëm yi nga xam ne seetal yow koo xam ne sëñ Aliou ci nguur nga judd xamoo dul lu neex xamoo dul ba neex nga dem ba bàyyi lépp di soli sagar di yewaan di tëdd ci suuf lëga dugg ci waaw yooyu bu maa xam ca xamoor di su ko la ci dégg ah yaa tax mu xamu dootu fuur yaa tax mu sànni yeta nguur fa witu gëm di laaj pexe yaa tax ba Abdoulaye xaar tax bunti di fa xaar wolof la bay lekk Dakar ci doomi buur yoo xam ne ci nguur lañu judd ci lañu màgg xam nga sax leneen fa nga fexe ba yéegal leen ci yàlla. waaw kooku dafa seen Fall yu ñuy wax. xanaa Cheikh Mawlaay nee moom li mu gis ba way ko wayam yooyu yéeme na. waaw xam nga moo tax ma li nga may delloo si xam nga. dem na ba ni ko man chaque ci Ibrahima. waaw yow xam nga xam. est-ce que waaw fi tariqi kamal inda yutub li jëlaal. te kooku wax du taalibe Sëñ Tuubaa. du nit ku ñuul. naar la shérif la. moom de xanaa li mu yëg ba tax mu bind lu yaatu loolu moom. kii moo ko xam. Cheikh Ibra Fall ñi yëg ñi yàlla yëg si xanaa Aliou. kuñ jëgul xat bustal ma jàll. waaw dama ci bañ dugg rek. waaw indi ko kamal. waaw kamal waaw li jëlaat. ay baat yu kawe la ko. waaye da ko bakkee daal loolu ko amul ak tircee la mënoo ko xam ni. bala ngaa xam ba mën a wax da ngay xam. boo gisee xoqal bu kaw bu ko bii def yoon woowu gaa yi jaar da caa jaar ba jàll ba xam yoon wi ba noppi doo ko mën a wax ne yoon wi nii la bu fa jaar woon doo ko mën a xam ba di ko wax dafaa jaar ba jàll doo ko xamal gaa yi yoon wi kat nii la yoon wi ki ci jaar moo tax ku amul sëriñ bu la gindi ci yàlla di la dimbali kooku jëmul fenn kullu ma addama cheikh al mursid fa cheikh cheytaan ay suqa sada waaw yonent yàlla Muhammad sax ba lislaam ñëwagul si war na ko ittabi' millata abika Ibrahima ba mbiram doo ko ñëw mu ñëw waaw waaye koo xam ne gëmul sëriñ wala kooku te dëgguma la waaye Cheikh Ibrahima ne woon na góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci yàlla waaw noonu la loolu mooy yoon wi loolu mooy loolu noonu la loolu mooy doxal ni mooy ndigal li waaw waaye ku jàpp ci kenn yow ji moo fen mënta ñàkk Cheikh Ibra moom daal man daal maanaam andiwul lu bees l'islam bu set wecc la ànd ak sëriñ bi moom rek la mën a àndee moom dox ci la nekk waaw te léppam ci kanamu sëriñ Tuubaa la woon dégg dama lay wax ni la Sëñ Aliou man moo tax man Baye Fall waxtaane ko xam nga Baye Fall mënee su ko sax waxtaane fa ndax baatin waxtaane baatin mooy mu ngi mel ni nga bokk ci gouvernement te bu ñu lu ñu dajee wéet wax ko boo xëyee boo génnee tasaare ko bu yàggee ñu génne la si de waaw te Cheikh Ibra Fall léppoon baatin la waaw li mu ci wax nii ci kaw loolu luñ ci mën a wax rek waaye li ma wax naan sax ni la ama li ma ci metti mooy li ma bëgg wax ci moom mënu ko wax ndax du fii du waxal sax waaw ndax ñi xamul li xew boo ko waxee sax ñu ni kii nangam fekk xamuñu sax li xew ah am na ci loo xam ne des ko wax ah am na ci yoo xam ne mën nañu ko misaal rek ah nan lañ ko mën a misaale si alquran ak Cheikh Ibra waaw
mooy alxuraan. moo dama waxoon sax ni la moo dégg sëriñ bi. waaye it moo dégg alxuraan. mooy alxuraan sax. waaw. gis nga. Baay Faal bu ñuy sikkar li ñuy def. du la ñuy taxaw. moo leen ko digal. ne li yàlla jëkk wax nan def loola. alladhiina yadhkuruuna Allaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junubihim. gannaaw qiyaaman la jëkk wax noonu taxaw ñun. waaw suñu mbokki tiyaan yi. ñoom jël jotaay ba. wa qu'uudan ja. boo demoon tey ci biir gànnaar ñoom dañuy soonu nii wala ñu jaaxaan di tudd yàlla. te soonu moom am na solo lool. waaw wa alaa junubihim jooju. waaye Cheikh Fall yàlla li mu njëkk a wax nañ jël loola. qiyaaman wa qu'uudan su ma jëm jëm daa ne dafa ne ma firil ma sortu zilzaal moom Cheikh Ibrahima ne ko firil ma ko. nee ma koy firi ba ci yow ñi isduru naasu ashtaatan nee na mu ne ma taxawal mu ne waaw mbooloo mu bëri moom ak boobu taxawaay loolu lan moo ko waral. ne mu ne ko la see waral li yaroo amaalahum ah ngir ñu gis seen mu ne kon nañ defal suñu Bamba. nañ defal suñu Bamba waaw. dégg la wax jooju rek. non kooku. lii roo amaale mu ne ko kon jeex na ñu jëf. moo tax mas na maa dégg ñu ne mas nañu wax sëñ bi ne ko Ibra Fall du julli. biñ ñëwee ñu woo ko mas na maa dégg nga nettali ko. waaw waaw ñooñu xamuñu li xew. biñ ñëwee ñu woo ko mu na ko taxawal fee. waaw xam nga sëñ bi. waaw li xew bu ne su ko wax. te suñ jamono yi ñu toll. jamono ji doy waar la. ndax waxuma sax ñu si bokk. waaye ñi si bokk sax ñu bokk ci sëriñ bi sax waxuma ci waaye am na ñu si bokk sax ñoo xam ni. xamuñu la xew. xamuñu sax li xew. loolu ñooñu fi ne ñooñu jaaxal ñëpp di. waaw am na si ñoo xam ne bari sax loo xam ni gëmuñu ko ci sëriñ bi. ndax ku ci tuddoo sëriñ Tuubaa wala tuddoo murit wala ñooy askan ki sëriñ bi. nga naan ndax julli géej gi am naa amul. waaw am na ñu koy wax. te sëriñ bi bindal ko boppam. di ko sikki sàkk. waaw bindal ko boppam. murid yooyu dañuy tende fan. murid yooyu dañuy tende fan. bindal boppam loolu. ñooñu di jëmuñ fenn. ñooñu de fenn lañ jëm. waaw te moo leen ci génne. kon daal yëg Cheikh Ibra wala gëm Cheikh Ibra moom tawfiq suñu borom képp la. képp. kon yàlla ci dimbali jàmm. wax naa ko ba tey. moom laa tàmbalee woon. ku yàlla dimbali woon mën a xam Cheikh Ibra dara. dara naa la wax dara. waaw si Muntaxa. seetal sëñ Abdoulaye sëñ. demal sëñ Mamour mu ñëw. waaw. waaw loo xam ni du lu ñuy jàng di ko xam. dëgg la ñaa mu kawe de. du lu ñuy déglu di ko dégg. du lu ñuy xool di ko gis. du lu ñuy lamb di ko daj. xel mënut a xaar ba jot ko loolu ku ci dimbali woon noo koy amee. loolu Cheikh Ibra Fall. loolu jaaxal du lu ñuy jàng. du lu ñuy xool. moo tax waykat ba Maay Ibra Fall nee na ko Cheikh Ibra Fall yëg-yëg la. waaw yëg kuñ yëg nag lu ñuy yëg nag kuñ ko yëgalul mënoo ko yëg. waxoon na ko Baye Ibrahima Thiam. loolu moo ci loolu loolu moo ci nekk ah li ci des ah mos naa wax ak ci gaa yooyu rek dikkat yooyu ma ne ko li ngeen jàng ba weddi moom la ñu jàng ba gëm. dëgg la. waaw noo bokk li ñu jàng. dëgg la de. waaw li ngeen jàng weddi ñu jàng ba gëm rek. kese. waaw gëm de moo gën a wóor. dama la waxoon ne la sànq gëm fen moo gën weddi dëgg. waaw gëm fen moo gën weddi dëgg. waaw waaw te am na loolu ah am na ah ma ngoog. il fait ngoog daal. waaw xam nga lan laa bëgg. dama doon wax moom kay xam naa. waaw comprendre nañ bu baax nag. waaw comprendre nañ bu baax waaw. waaye lépp nag moom xam naa. te doy na waar moom nga xam naa li ci des man kay wax dëgg xam naa ci jamono jëm. man wax dëgg xaw ma ko jàkkiwut waaye man jàkki naa rek. ndax nu nuy def ba wax nu nuy defate ba wax daal mënul jaaxal ndax te mënuloo ñàkk a wax. seetal ok léegi nag sëñ Mountakha. waaw faw dafa am loo xam ne mënu fee ñàkk a des. waaw ndaw ñaa ngi ñëw ci kanam de. waaw te am na lu ñu fa war a fekk. waaw te seen ñu mel ni yéen ñi jaxasoog mag ñi. jaxasoog doomi mag ñi. dund yoon yi ba yegg si fii. pas-pas bi ñu war a doxee ëllëg. faw ci yéen lañ koy jëlee. moo tax. loolu bu nu ko kenn yàqal. dimbali leen ñu ngir jëmi sëñ wala dimbali leen ñu ngir jëmi sëñ Tuubaa. li pas-pas bi ne ci yéen. ngeen di ko doxee ba toll fii ngeen doxee. gëm sëñ Tuubaa te boolewul leen ko dara. nangu may sëñ bi.
yàgg a jaxasoog nitu yàlla yi ñi nga xam ne am nañ cër ci sëñ Tuubaa di dund ci Cheikh Ibra Fall ak di ci yëg loo xamante ne bii ñu leen di dégg gars yi kenn yëgu ko waaye ñun ñii ngir yàlla na noos ci loolu bu nu ko kenn yàqal te duñ ko nangu nag te nag lu mu leen jaral mu jaral nu ko nag waaw ndax itam nag loolu lañ fi desee bu pas-pas génnee ci ñun fu ñu jëm waaw moom day ñoom de taxaw nañu ci génn ko ci waaw waaw man ne doxalal waaye nag gis nga li ngeen di wax yéen waaw yéen wax leen ko rek waaw da ngeen di yemale foofu la suñ faa yemale woon wala ubbali vis-à-vis ankaar yi ci Masalik ñuy weddi faale bu leen sax bàyyi wu leen xel sax ku bañ ñu weddi la doo wax déedéet moom koy ku wax ñu weddi la waaw yonent bi di lu mu indi yàlla ko wax te dañu ko yàlla yénniwul way xulu ka lesta mursalan yàlla sax yénniwu la ko cha'i lu ma junal daf nga buy taxawal di way maanaam ku wax ñu weddi la dëgg la de ku bañ ñu wax maanaam lu weddikat yi bëri ah laa yastawi al-xabiisu wa tayyib wala ajabaka kasratul xabiis waaw yow miy wax moom yow li ngay wax na nga xam ne yow yàlla mi xam yàlla moom dana ëmp ko ak malaaka yi lay seere boo xamee ne dëgg la rek ñi ci des moom seere doomu yàlla sax am na ñu ne amul maanaam lu ñëpp d'accord moo amul fi mu ne yàlla am na ñu ne yàlla amul waaw suñu borom ci boppam moom bi mu waxee ba noppi dafay fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur alxuraan la ku mu neex gëmal ku mu la weddil moo tax weddikat yi moom ka mën a tee weddi ci wedd dañuy weddi ba dem sama ñuy dëggal dëgg ba dem àjjana moo tax ñun nañ sax si dëggal ak di wax rek loo xam ne moom mooy jëriñ xam naa sëñ Mamour bëggoon naa fenn fu mu bëgg a dugal yow maam Cheikh Ibrahima Fall li mu jël teg si loxoom rek muy jëfal sëñ Bamba ak joxe ñam nga xamante ne daa gën a fës si moom daal seetal jëf yu baax yëpp benn type waxuma lekk ba suur de benn type la sëriñ bi moo gën tabax junney juma waaw benn type waxuma la ay ndab de ndab yi bàyyi fa benn type rek nee na nga jox ko aji xiib nee na moo ëpp tuyaaba tabax junney juma waaw foofu la Cheikh Fall ne balaa defal boppam defal jaam yi ba noppi foofu lu mu mën a doon xoolal tabaski yi di ñëw rek ak mbokki Baay Faal yi seetal xar ni mu gën a rafetee xar ni mu gën a taaroo ñu jël ko jébbale waaw ñoom nag fàtte nañ seen bopp waaw waaye yàlla fàttewu leen cëy déggal loolu suñ tubaab fàttewu leen waaw ku fàttewu sa bopp yàlla doo la fàttaliku yàlla da ngay fàtte sa bopp yàlla fàttaliku la mooy wane ni ñu xam kon Cheikh Ibra li mu indi lu leer nañ la nit ñi xanaa ñoo ko ay xalaas xam nga ban suñu Muntaxa dama ñu la damay jàngkatu xasida da ngay jàng xasida waaw man yëg xam naa ci yow ne da ngay tiim xasida yi di yëg Cheikh Ibra waaw ndax surtout bu ñu yeggee ci ful ko bala ngaa gën a am suñ Muntaxa gi ba mu gën a am lu ko neex daa solom jaxasam ba tekki der gi waaw tiim xasida yi man Cheikh Fall rek diggante Cheikh Ibra xasida yi waaw lan nga ñu ko mën a indi xam naa ni moom day ñaari doomam ak ñett ñoo xam ne ñoo woon fa moom ñaa ñu ma xasida gi ñu daan gis ko ëpp ci moom bokk mooy Tuhfatul Mutadarriin loolu moom te am naa ci tuuti firnde wala sax daal ndax doon naa ko jàng ci la ma waxee man damay génte moom ñëpp koy def waaw bu la neexee kay waaye mu ci la ma wax ni ma loo may waxati dama ko wax bisub talaata dama ko wax bisub talaata ndax mooy sama bis ndokk ñun de ñu ngi si talaata yi Cheikh rek wax leen ak man te loolu bi mu koy wax yàlla xam na ni boobu suñu mbéy ngiraan mel na mbay ngiraan boo demee dana ma mbind ma mbindum Sëñ Tuubaa la moo xam ni bu fekkee Sëñ Tuubaa woo ko ci njëriñ mu Cheikh mu ñëw mu ne ko talaata ak gaaw ñoo taxaw nii ne bëgg lu leen séddee man nag fab naa gaaw bi bëgg la jox talaata ji Allahu akbar waaw mu xewal fa lu bare waaw lu bare bare ko xew na foofu waaw waaye man boobu dama doon ñaan rek am na njulli yum ci magal ñoo xam ne barkeloo ko ci bis boobee ëpp na ñetti téeméer ñetti téeméer yi teg na waaw mu ngi ci mbind la boo ma ci samay gàncax la mbind la kon man nag dama gént rek mu ne ma loo may wax di ma ko bisu talaata ndax mooy sama bis moo tax yéen xam ngeen loolu lu tax ngeen tànn talaata xam ngeen li xew ndax mooy bisam waaw man sëñ Aliou am na lu wallaay du waxi sax télévision wala rajo waaye man daal lu mu ñor man muy sa mbir bopp wala keneen sax man fii ne sëñ Aliou am na ñoo xam ne defe ni da nga yow tur yàlla bu mag
wala damay te fekk déedéet Cheikh Fall lay waxal wallaahi damay saral est-ce que ba ci examen yi nga gis nii gars yi laajal professeurs yi ak élèves yi xam nañu loolu ah ba daaw ñaari junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñaar fukk ci élève diggante bagg BFEM am naa ko ca Cheikh Fall te yëpp Cheikh Fall laa ko yóbbu ak moom yow loolu liñ la wékk nga wékk ko moom rek moo ko attan waaw rek ko attan waaw man defaluma ko dara waaye li ma yàlla dimbalee man dem naa ba moom daal xam naa ni moom xam na ni bëgg naa ko waaw lii rek la de ca bëgg moom si la lépp nekk moom daal xam naa ni Cheikh Fall si wax moom xam na ni bëgg na ko tey dégg naan mag ngeen ne daana wax ne dee leen ma woo ci lu ko jar na ndax maa gën a gaaw melax te du ma wuute déedéet du wuute mënta wuute sax moom mënta wuute waaye tux photo ak Cheikh Ibra nga ni mooy xasidaam waaw am na ci loolu xëy na am na su ma su ko wax daal waaye xëy na mën naa leen ko dee bu noppee incha allah waaw kay moom yow kay moom daal mbaa xam nga ne lu toll ni émission bi mbaa xam nga ne lu toll ni émission bi danañ ko fatoon noonu yow incha allah déet lu toll ni jotaay kon jàppal ma waxtu bi bañ tàmbalee léegi ñaar temps bi lu mu toll bu noppee danañ ko fatoog yow ndax nun faaw nu xam dara gis nga suñu Aliou gis nga Cheikh Fall lu mu laal wala lu mu ne ku ci yàlla dimbali gis nga taxfatu moomu wallahi al azim ci laay defee lu ne bokk ci laay defee lu nekk waaw gis nga ñii ngay dëgg ñiy woote silibi bi fajkat yi yooyu di naan góor gu néew kattan nag man li ma bëgg mooy ku ko judduwaale kooku laa waaw ku ci am ci yéen rek ak ñi may dégg góor gu judduwaale doon góor kooku laa bëgg gis man kooku laa soxla man te taxul tamit waxuñu kum dab yooyu xew na ko man ay néew doole ak néew kattan ak yii ku ko judduwaale laa wax nga xam ne kenn mënu ko faj man kooku laay wut sëñ Mountakha te lépp ci barkeb Cheikh Ibra amul leen sëñ Maodo xam naa ne moom faaw ñëwaat jotaay yéen kàddu ngay tàggoo dafa man na sëkk moo tax man na sëkk li bi loolu laa te di sant bu wër nag yow moom xam na lii rek dafa neex maanaam toog da ngay yëg parce que sam si maam xam nga si Mountakha yow xamoon yow man bu ñu toog jotaay bi waxuñu dara sax léeg-léeg nga reenu sa réeg yi sa réegu neex gi rek dañuy noos parce que xam nañ ne am murid boo dee fekk ko si bare boobu maanaam da ngay xool ba sa yaram day daw waaw gis nga lakaram ak waa Cheikh Mouhamadou Mountakha yëpp la jàkkaarloog ñun ci émission yi waaw di ziar baax soxna Bali Mbacke moom Cheikh Mouhamadou waaw soxna Bali mooy suñu sëriñ waaw mu jàmbaar mooy suñu sëriñ waaw sëñ Abdou Lakaram moom mi ngi Abdou Lakaram bu ma ko sëñ jël yoon ndax moom sax bëggul koy tudd ci ba nii moom bàyyi dit amul sikk xanaa dama fi mu ne nii li ma la wax nii wax naa ko ba tey te xam na ko sax ku ko xam mais boo gisee nii rek faa nga koy sant sëñ Mountakha moom dafa am cirque Cheikh Ibra moom doogu mën a de waaye bis bi ma njëkk di ñëw fi yow waaw di la waxtaan loo ci Cheikh Ibra waaw boobu sëñ Abdou Lakaram laa ñëw waaw mu ne ma toogal bu fekkee sëñ Mountakha gi nga bëgg a gis waaw ma wol la ko boo xam xaw ma la de waaw dama la dégg rek wax nga dëgg kay bi ma ñëwee ca néegam nga ma fekk waaw nga ne ma bala ñuy tàmbali wax dara ci Cheikh Ibra waaw nañ dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ma tàgg ko ba noppi waaw keroog maa ngi yow ànd ci sëñ bi waaw nga nuyoo la maa ngi moom na ko daa ñëw di sàkku ci Cheikh Ibra waaw mu door a ànd dem sa kër waaw yaa ngi fàttali ko loolu yàgg na loolu bu ma ko fàtte ok Cheikh Abdou Lakaram moom dafa am toog moom ñun ñëpp nañu ko ñaanal moom daal li ma bëgg ci yéen ay Baye Fall ngeen Cheikh Fall ngeen alhamdulilah man daal bëgg naa mu gudd fan lool yàlla na ko sama borom bëgg naa gudd fan gi ànd ak wér lool bëgg naa it yàlla moom yi mu yor di ko jeexal ci xéwal te soxlawu ko te du jeex te ni ñaan leen ma ñun ñëpp di ñaan ko yàlla dafa ko la koy jot suñu Abdou Lakaram daal dafa war a dafa yàlla moom daal man sax mënuma seere ci moom waaw waaye daal murid la daal waaw moom moo ne murid la rek tënk lu baax lépp nga foofu tënk foofu alhamdulilah suñu xol seet murid la daal waaw yàlla na ko suñu borom gën a taxaw barki moom Cheikh Ibrahima ay fi jaana mat na sëkk waaye da ngay def man su ma xam nga am na soxna suñu soxna Xayba Fall waaw mu ngi lay ziar bu baax a baax moom nag yàlla dafa dogal mu yëngu nii si taaral xasaay bi nee na nga ñaanal ko bu baax a baax waaw dañ ko ñaanal bu baax alhamdulilah gis nga sëñ Mamoun waxtaan Cheikh Fall du jeex te seetal gis nga lii nii ak lii nii ci Cheikh Fall laa ko bindoon te amagul la mu ci wax waaw waaye nee ñu
lu yeen je ñu ko xëcc bu yoon xam waaw waaye nag loolu bëgguma ñu kiiwaat ko loolu moom jar na sax dañuy ñaan bu fekkee benn juróomi minute la sax nga tënkal ñu si dimbali ñu rek waaw li ma ci waaw indi si lenn rek kooku moom ñu koy jégul baax sa yéeg-yéeg Cheikh Ibrahima moom dafa kawe lool waaye indil ñu si rek bu fekkente ni benn pàcc la rek danaa wax leen de waaw ñu mayaat ñu juróomi minute njort mën na fi ne mën na cee indi benn pàcc ndax Sëñ Muntaxa daa tàmbali rek yéeg dëgg la waaye kon na ko tàmbali rek jàll nañu ko tàggoo day tàggoo beneen rek moom waaw xam nga moom mbind mi nag su ma sañoon nga kii si waaw mën naa ci waaw benn wala ñaar rek sëñ Mamour waaw li ma ci indi rek sëñ ma dem waaw dafa waaw ne dafa am ku ñu ni dafa soxna suñu ni diw mais moo ko ëmbal nee na Cheikh dafa ne nañ dem ci ma dem day jàng na téere yi laaj ko ba xam lu téere yi wax ci loolu mais bu ñëwee wax ko mu ne ko Fall wax nga dëgg jàng naa de waaye yow yooyu waaw fer mu ci ijji sax si yoon wii fer mu ci sax ijji fer mu ci ijji ak foo ko toll yàlla xam-xam dama bëggoon tey dama bëggoon indi sax rek murid rek laa bëggoon indi moom ci murid Sadiq ñaari Cheikh Fall mooy murid waaw parce que murid Sadiq kenn dafa am ku ko doon waxtaanal ci di ko laaj diggante muridu Sadiq ak al qutbil xaws xam nga qutbil xaws téere yi nee ñu ku ci egg fukki ñi rek nga yëlifut fukki ñi mooy yàlla yonent bi ak juróomi malaaka yéenu ars ku dul fukki ñi rek qutbil xaws moo la yëlif ku dul yàlla doo yonent dama doo juróomi malaaka yi yéenu ars qutbil xaws mooy sa kilif nee na ñu ko laaj nag ne ko xutbil xaws ak murid Sadiq seen diggante na mu demee ne Cheikh Fall ko mbootu bi ñuy boote xutbil xaws ba mu fer ko ci boot murid Sadiq benn bëccëg mbootu ma xar ku ci boot murid Sadiq benn bëccëg mbootu ma xar kon murid Sadiq mooy lan wala mooy kan loolu daañu ci gën a yaatalaat baax ndax jotaay bi yaat baax waaye man Cheikh Ibra man si xanaa moo ni man sëñ Mamoun man Cheikh Ibra bëgg naa ci wax waaye am sago wax ci te sago si dama koy gën di ñàkk rek waaw dama koy gën di ñàkk rek waaw waaye daal man daal li mu ci wax yaakaar naa li mu ci wax mooy su ko weesu waaw xam naa ne yëmul xiyam bi man ni moom laa fa soxla man ak noonu moom mii Cheikh Ibra Fall ak noonu waaw ak noonu man daal bu ko gisee doy na man moom nag sëñ Mountakha man doy na man Cheikh Ibra Fall rek waaw loolu wax naa ko sëñ Tuubaa bu yàgg ndeysaan te dégg na la de weesu ma dégg xam na waaw moom ñun nii dañoo bëggoon nga ñaanal ñu waaw dañoo am yéene liggéeyal ko te tàmbalee gu waaw bëgg nañ ko liggéeyal lool waaw dara ñaanal bu baax a baax waaye nag waaw ñaanal ñu wër nit lu mu bëggul du ko wut waaw tey nit lu mu bëggul du ko wut lu mu wutul du ko am bëgg ngeen yéen a ngi wut da ngeen am alhamdulilah kon bëgg wut am waaw loolu mooy yéen nii te lay tax ngeen jekku liggéey bi loolu moom dama ciy jaayatee moom man du ma ñor dama la wax naa ko néew barab ba lay dem ci bisu talaata tey jii bu jëlsee fu 10 heures jotee li nga xam ne maa nga fa Cheikh Ibra Fall alhamdulilah te li nga ma wax dinaa ko wax alhamdulilah kon jeex na teg te da ngeen xam moom ma ngi suñu kanam ndeysaan alhamdulilah man Cheikh Ibra Fall ñeme naa ci lu ne loolu moom mën na sax sëñ damay Mamour sagal rek sëñ Mamour yan kàddu la ñuy tàggoo tey moom toorikal xanaa di sant bu baax nag ndeysaan di beral nuyoo ak waaye nag nga baal ma waaye sëñ Cheikh Ndiaye xasaay Cheikh Ndiaye xasida nee na nag xaw na noo mere waaye nag loolu moom Baye Fall du mere moroom Baye Fallam ndax tey nag moo sase woon reer bi waaye nag ñun moom da moo sase woon reer bi tey ndeysaan waaye nag xanaa moom di waajal beneen talaata rek da ngeen fa demul waaw mu ko dafa dafa waroon a noppi reer ngir indi ko si barab bi waaye booba Sëñ Muntaxa dugg si geeg wàccaay ñu ngi ciy noos ba fàtte lépp noonu reer nañ ba noppi waaw sëñ Cheikh Ndiaye ñu ngi koy jégalu bu baax moo tax jar naa jégalu man uyu ma dañuy xaar beneen talaata bii di ñëw mu indaale reer bi waaye reeru tey bii reer nañ ko ba noppi waaw mën na reer alhamdulilah mën na reer léegi nag ndax ñun Cheikh Ibra ñuy reeral léegi nag suñu maamun noo ngi leen di sant jëf waaye ngeen xam ne man Cheikh Ibra Fall yaakaar naa ba yàlla dogalaatoon beneen talaata ba ñu ñëwaat fii des na ko gën a waajal incha allah ndax wàccaay du jeex faaw di nga ñëwaat kañ incha allah waaye bu yi jàllee yàlla muy dogal dina dogalaat alhamdulilah ñëwaat fii incha allah waaye nag noo ngi ñaan ci barkeem yow moom fii sa barab la waaw bu wër fii moom fii booy bërëbu Sëñ Tuubaa ndeysaan alhamdulilah
waaw fii sëñ bi rek la. fii amul rax. ndeysaan ñoo ngi ñaan ci barkeem. waaw ñoo ngi ñaan ci barkeem nag. xëy na sëñ Aliou mi ngi nuy dégg. ak mboolem ku yëngu ci rajo bi. sama borom dafa leen barke ci liggéey bi. amiin ngeen daje ci tawfiq sëriñ bi. ci liggéey bi ngeen koy liggéey. ak dina si Cheikh Ibra Fall. liggéey li tax ngeen jekku rek. te man ko. gudd fan gi moom day am. ndeysaan alhamdulilah te loolu du ñaan. alhamdulilah. waaw li ma bëgg wax mënu ma ko wax. waaye gudd fan gi moom. nit mënut a joxe lu mu amul. dëgg la waaw. gudd fan gi moom day am. loolu ñaanu ma ko de. alhamdulilah. lu ma am la. day am. te noo nga fi. alhamdulilah gudd fan nag bu amee la ci war a tege. mooy ak wér. ak wér amiin. bu gudd fan amee wér am nag. xew ji dul jeex ci seen borom moom ko. ñu ñaan ko ci kenn ko amiin te ngeen ñaanal sëñ Mbàkke mi. sëñ Mbàkke Touré. boo naa leen moom du ma leen wax dara waaye bu ngeen jaxasoo xam ne murid la. ndeysaan nu ngi koy ziar bu baax a baax. bu ngeen jaxasoo sama déet ba nga moom boo xam ne murid la rek moom. te ziar it sëñ Abdou Touré. waaw ca Italie. waaw ñu ngi koy ziar bu baax a baax di la yóbbante ay ziar si moom sëñ Mbàkke Touré. moom daal ñu ngi sa noo ngi doon di ziaraat ñëpp rek. di ñaan di delluwaat ñu ko tàmbali woon rek ziar sëriñ bi. sëñ Muntaxa ziar sëñ Cheikh Jimba Fall tàmbali nuyoo bi rek. fi ñu ko delluwaat. di ziar wëlër yëpp nag. jërëjëf ñëpp daal. ñëpp rek waaw. sëñ Mamour. waaw nu ziar bu baax nag waa Lausanne. ñoom sëñ Pape Samb. ñoom sëñ Madiaw Ñang ñoom sëñ Mohamed Diaw. Mohamed Diaw ba si soxna Hélène ak soxna Ndeye Diaw. waaye sëñ Lamine Fall ñu ngi leen di ziar bu baax sëñ Lamine Thiam sëñ Lamine Fall tamit ca Genève duñ ko fàtte benn yoon. waaw ak sëñ Moutala boobu ak gars yi si ne sëñ Aliou Diop duñ leen fàtte benn yoon. di ziar bu baax a baax nag Serigne Cheikh Fall Khady Gueye nañ ko lool ca Paris. waaye say Baye Souleymane Diakhaté mu ngi yëglu ñu ngi koy ziar bu baax a baax. sëñ Momar Talla Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax. soxna May Mbeng it mu ngi yëglu ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. di ziar bu baax sëñ Abdoulaye. sëñ Abdoulaye Murid moom ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla sëñ Mamour xam naa ni jotaay bi tey moom doonaat na jotaay boo xamante ni dootuñu ko fàtte ci sunu waayjuru tedd wu baax wi nga xamante ni ndeysaan waxoon nañ leen bis bu ñëwee rek ngeen dégg maam pas-pasam si maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mënu ko nattable maanaam da nga koy dafay feeñ si waxam feeñ si jëmmam feeñ si léppam wax dëgg yàlla na ko sunu borom gën a yàggal di ziar bu baax a baax nag kon sunu yaay Kumba Seen ak soxna Fatou Diagne sa Pikine di ziar bu baax a baax waajur yi si kër ba waajuru jigéen wi sunu yaay Mbaye Sey ak sunu waajuru góor Baye Moussa ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak mbooleem njaboot gi rek fàttewuñ kenn sëñ Mamour sëñ Amsatou Jumit ñu ngi koy ziar bu baax ak waa daara Jazbul Murid sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoom la sax bëggoon a leeral Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ñi ngi topp jotaay bi ndax ñi ngi fii ci Dakar ñëwoon fii di def ay yëngu ci jëmale ko ci daara jooju nga xam ne sëñ Cheikh jëm moo ne ko santoon mooy daara Alxuraan jooju ñuy taxawal sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin di jëwriñ ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Khadim Fall mu sëñ Bada mu sëñ Mbacke Fall sëñ Cheikh Baye Góor mu sëñ Abdou Louga moom sëñ Modou Moussa Fall sëñ Amdi Fall mu sëñ Abdourahim mu Cheikh Modou Moussa Fall ñoom yëpp ñi ngi fii ci Ndakaaru booba léegi ñi ngi bàyyi xel jot bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax nag liggéey bu tedd boobu nga xam ne Serigne Cheikh jëm moo ko teg ci seen loxo ñanga ñi ngi jottali ay cant ki ngërëm nag mboolem murid yi jàpp ci liggéey bi yëpp nag rawatina nag daayira mooleur yi daayira maçon yi daayira ferrailleur yi daayira gaskat yi saa boo ñu waree def dara ci daara ji rek daayira yi nekk Touba ndax kenn ku ne la nga day sa jumtukaay ngay liggéey ne Serigne Touba gaskat yi am nañ daayira mooleur yi am nañ daayira maçon yi am nañ daayira waaye saa bu ñu leen wooyee ñu fekk si leen ci daara jooju di taxawu liggéey bu tedd boobu waaye di nag sàkku murid yi itam nag ba tey xam ngeen yoon wi ngeen di mën a jaar ba àgg ci liggéey boobu ngir sofu ci barkelu ci ñu ngi leen ciy xaar ci daara yi murid sëñ Sidi Diop bi duñ ko fàtte Sidi Baye Fall moom murid sadiq la waaw ndeysaan baax sëñ Asmayib Ndiaye ci Italie moom it xam nga ni njare wàqi bi ñu demoon bari ki dem moom it fa la dëkk caatu lamp ñu ngi koy ziar soxna Alimatu soxna Alima Fall ñu ngi koy ziar bu baax mook soxna Aminata Fall ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla di ziar mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu ngi doon teewlu sëñ Mamour jotaay bu am solo bi sëñ Mbaye Diaw Baye Fall borom café gi ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak sëñ Mbaye Diop moom xam nga si barab bi la bokk moom dëgg yàlla si Jazbul Murid la bokk maa ngi ziar sama benn jigéen nag bu ñuy wax soxna Ami Guèye Parcelles ak borom këram Ndioba tey jii maanaam xéewal gu am solo lañ xéewalal waa daayira Jazbul Murid waajal leen waaye ñu ngi koy ziar bu baax a wax di wax nag beral di nuyoo ziar soxna May tam soxna May Kabir xam naa moom dana ma dégg incha allah ndeysaan sëñ Mbacke bëgg nañ lool di ziar bu baax a baax nag sëñ Madiang si wàllub caméra bi Madiang si ak ki nga xam mooy Yankuba Dabo mi nekkoon si caméra bi waaye te saa si mi nekkoon ci wàllub son beeg vidéo bi si réalisation bi Dame Thioune jaajëfal leen bu baax a baax
mbokk yi tey Jazboul Mouride bëgg nañ lool wax dëgg yàlla si gan bu tedd bii ñu am di ko gën a ñaanalaat sunu borom gën ko fi yàggal lool te kattanal ko tey sàkku si moom ñaan nag si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin يا حنان يا منان يا بديع يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله وطول عمر وأرزاقا وعافية وصحة والتقى يا الله والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم شاء الخير